Je suis un peu plus de temps. Sista, pardon. Mon état, je suis de ça. Ça va bien. Il se salaire là. Merci. Alors, 1000 francs. Pour. Tu sais, tu es un peu plus de
Je ne sais pas si tu es là. C'est pas le choix, je suis un problème fait chez Kirk. Problème, Jam? Sama Jankabi, sama gardien. Billahi. Canada, un peu de Jam. Billahi, chez Kirk, te yogum, tenuma. Ta halle, bon fignon. Yayam la andal, ta yam, ta fma ding, kadu yu l'air. Kadu go. Barkial, ta mon kouwarati. Je ne sais pas si tu as un peu de temps.
Ah ouais, mais lutax c'est rek. Ma yëkëti 10000 jox la ko période biñ toll ni nga jël ko duggal ko sa poste. Xalaat damay ab rek. Man dama ko xalaatul. Ndax xam nga lutax ma tek ko fan. Bokay tek yow. Yow fi la la madame Taj né la. Si. Fi ba 2019 xawma 2087 ci kanam do fayeku. Ah. Eva yaay wax lu graw de. Thiass ak Jakarta. Baadu. Ay dafa téré di. Dafa téré di. Ah on n'a pas le choix ndax lolou tamit idée la. Instant yi man dama conflit tellement que ba billahi waslu ak rek ñu yema def non. On n'a pas le choix. Mais lolou nak jaru ngay triste. Way yaangi bax ni. Bay togn yaama ta. Ci bu bax. Bay togn. Mëno bay togn. Yow ni rañ lay baye. Wa outé jëkkeer nak. Ci va baye lolou. Bu ko tuddu dé. Aji lolou. Man xana buma la ale 2087 lay fayeku mais mom day mbalak man de damay ciol fim nek ni budé day mbalax ma ngi ciol man nekuma ci yoyu de ba légui yow dama al 2000 ma la 2000 10000 rek la sa wala de ah lu ma la de xalatuma ko boy damay genn légui jox la sa xaliss xana kula ab kay xol may bokul tek abou man dama lay abou dem amuma lijeenti xolal xam nga fuma dem wil la jeen wil wut fa ben xalé bu jigen ndax mu ipongarima. Ah waaw tay dama wara ne yow da difa jeen ñaari buretu makrona tek ko lepp jog ñibi waaw sa fi ko fi lebalu rek keneen lebal yow koy togal bi ko fi lebalu keneen lebal ko da bank ya nga lepp gi demat mais ya ko fi liggey nak yow li nga liggey fi rek lañ da fay demat waaw yow den café lolou bañ ma lebal xam na ngay jema kaf ba dem sa dama jox 10000 buma nexé aduna ngay dawal deug bu ko dukki ki bagu ab 10000 dafay dugg ci bi parce que mom day kaf té limi kafé mi ngi ëpp amna wax bokay kafé ni da fay andi ay problème rek dé nit ñi wër bi dé ñu wara dox ay budget am ay boy dig leen ay affaire mom fu ni ñima dig xaaliss ci bobu mo bari mom mu bëgg jël ay affaire di kafé lolu ay bu ki ni ba ko mëng ma ray du moko naw dé tu leer la lay wax nak bay séré du dem ville bu man ma tok ni awma dara man war na mëna tok fi sama poste dara neeku ci mais lolu liggé bala ciag man ma bay bala ciak man ma genn bay keur gi normalement man bala ciak ma genn man don fi ndoxu asib saxama gënal man ne ci keur gi man tok fi ngay fay wër bi dama liggey joxoma dara lu yëgal ay wéccet dima ko jox man ma gum jëm la gor yalla la waw mënoma té wax nak ci kaw lay wax ma mi ngi don fook man fo nañu du man sax mu di daam xana bébé kay ku jidogul man nga ay mi para mi sété lool bo mu ko dajalé li ci dess nga jox mako man numu tollu ba man na dem fi rek and ak sereer lo xam tane nak boko topé dafa melni nga may wëgg 6 de di jël sama xaaliss te riba baxul yaama gëna dekk